Bismillah. ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro ngeen di bës fii ñu sabone أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين muurum koor nañ ci daldi wax rek fi saasa wax ju yomba jàpp ju ñépp mën a jariñoo mooy dafa mel ne sunu barab yi ceeb ak suuna lañu fi ëpp dunde dafa mel ne it ceeb mu ëpp daraja dugub bu ñu nee ceeb nag lañu ëpp dunde te moo ëpp daraja boole ci ku mën a génne ceeb bëgg rek lu yomb tax mu génne dugub maanaam joxe pepp du baax ku mën a génne ceeb moom tañu ne ceeb moo ëpp daraja te moom lañu ëpp dundi ci fii joxe ceeb rek ay baax bu tëlee nag ceeb ba tax mu joxe dugub kon dana baax insha allah lu teel a wax tolluwaay bi nga xam ne moom la ñuy joxeel benn bopp bu ne nga xam ne bu dee jëmm ji bopp mu lay joxeel loola rek lay joxe bu amee nag keneen ku war a joxeel boole ci mu wàññi na lim ba toll ku ne mu génneel la lu toll noona loolu mooy muy pepp muy ceeb 2 kilo baax na boo ci yemee képp itam dolli woo ci dara du tee mu baax insha allah 2 kilo ak genn wàll li barit baax na moo gën a mat sax 2 kilo yi waaye nag 2 kilo gu liibar moom moo gën a baax mel na ne 2 kilo gu liibar moom matuta weesu dañoo njëkk a wax loolu jiital ko ndax bu duggee ci teqale bi ci biir maanaam mu indi ay wax yu bari yoo xam ne xëy na mën a xaree jàpp ci kay déglu waaye lii moom yomb naa dégg yomb naa jàpp suñu barab yi daal ceeb ak suuna ñu ëpp ci sunu jëfandikoo mel na it ceeb lañ ëpp jëfandikoo te mu ëpp daraja kon ku mën a joxe ceeb bëgg lu yomb tax mu joxe dugub du baax bu fekkee daa mënul ceeb nag dugub gën a yomb tax mu génne dugub dana baax buy génne itam bopp bu ne bu defee 2 kilo yem ca baax na bu defee 2 kilo genn wàll liibar mu gën a baax bu defee nag 2 kilo liibar moom mel na ne àgg na ci baaxaay ba dëgg nga xam ne jëruta weesu ak lu mu ko man muurum koor wax ji gën a wóor ñu bari wax ko mooy waru garda woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko def muy waru gar ba tey nee nañu atum ñaareelu gàddaay ga la ko yonent bi santaane kon mook weeru koor ñoo bokk at mu ñu leen santaane ba tey ñenn ñu nee nañu qad aflaha man tazakka wa dakara isma rabbihi fa salla muurum koor la ci jublu ak julli korite am nañu wax loolu waaye daal santaane gi ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam santaane moom ñëw na ci ay hadis man ngaa njëkk a jël bu ibnu omar mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitr min ramadan ala nnas saahan min tamrin aw saahan min sha'irin ala kulli hurrin aw abdin dakarin aw unsa min almuslimin rawahu shaykhan ak hadis abi sa'id mu ne
كنا نخرج زكاة الفطر إذ كان فينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ساعا من طعام أو ساعا من تمر أو ساعا من شعير أو ساعا من زبيب أو ساعا من أقط فلا أزال أخرجه كما كنت أخرجه ما عشت. رواه الجماعة. Abu Sa'id dane firante bi nekkee nu nekk ak moom dañ daan génne murum koor lu tolloog saax ci bele wala saax ci tàndarma wala saax ci lors wala saax ci reseñ wala saax ci li ñu wax aqit dañ koy firee fromage rek waaye mooy meewum sunguf ñoom lañ ko daan jëfandikoo booba. mu ne it li fekk baa ngi dund di génne murum koor noone nga xam ne moom laa ko daa génnee ca ba fi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkee. ak hadis ibn Abbas bi ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zakatal fitri tuhratan lis-sa'imi min al-laghwi wa rafas wa tu'matan lil masakin فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. رواه أبو داود وابن ماجه. ابن حباس ينتبه دا فرطال دا ورال murum koor ndax rëcc yi nga xam ne moo daloo jullit bi ca koor ga ci wàllu wax mbaa jëf bu ko ci rëccoon ci lu aay muurum koor mi raxas ko ca ba mu set ak it nag mu doon dimbal ci miskin yi nga xam ne bés boobu daañ ci am lu ñu jàpp ba bañ a wëree luy yalwaan. mu ne nag ku farlu ba génne ko laata muy julli korite ga kon joxe na muurum koor bu mat sëkk mu ñu nangu. ku ko yeexee joxe nag ba julli ba noppi door koo joxe moom sarax rekk lay doon ci xeeti sarax yi maanaam jaanam dana wàcc mu am ci tuyaaba waaye di yem ak nag bu ko joxe woon ci njëkk muy julli ji. am na it xadiisu Abdullah ibn Ta'laba قطب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قبل يوم الفطر بيوم أو يومين فقال أدوا ساعا من بر أو قمح أو ساعا من تمر أو شعير عن كل حر أو عبد صغير أو كبير. حديث بوبو أخرجه عبد الرزاق ورواه أبو داود وغيره عن الزهري من وجوه. عبد الله مينه yonante bi dafa xutba woon njëkk bisub korite ba lu tolloog benn fan ba ñaari fan daal jiitoo na ko bisub korite ba mu xutba daal di ne joxe leen lu tolloog saa ci bele mbaa saa ci tàndarma mbaa saa ci lors te jëmm ju ne na ko joxe mbaa ñu joxeel ko moo xam gor la moo xam jaam la moo xam gone la moo xam mag la. kon muurum koor waru gar la wu war mboolem jullit ñi waaye nag léeg-léeg day war jëmm ji kese léeg-léeg itam nag mu war koo génneel boppam war koo génneel ñeneen nga xam ne am na ñoo xam ne dañu leen koy génneel waaye ñoom waruñu koo génne. man ngaa takk nag ne ka muy war mooy koo xam ne gor la jullit la te it bu génnee la mu war a jëfandikoo ca bisu korite ba
dana desal lu mat lum ko mën a génnee waaye koo xam ne bu seetee bi su korité bi amu ci sax lu ko mat ab dund ca na mu jaadoo mbaa bu ko amee ca la yam képp kooku wàcc na ko su fekkee nag bu génnee la war a dundi ci bisu korité bi dana desal lay des su matul lu tolloo ko muurum koor it na ko génne joxe rek jaanam wàcc ndax ku def la nga man sa jaan wàcc li tax ñu ne góor la war mooy jaam moom dañ ko koy génneel waaye waru koo génne ab sangam moo ko war a génneel muy ka ko moom li tax ñu ne jullit la war mooy yéefar moom àttee lislaam yi daañu ko teg waaye nag bu ko defee itam te duggul ci lislaam du tax mu wér xanaa buñ koy bugal rek bu ëllëgee bugal ko yaari yoon ci weddi gaag ñàkk gaa jëfe santaane ana yan jamono lay war nga xam ne bu xasee jàll ku mu warutoon du la war am na bu wute waaye mën na jàpp rek wax ji gën a wóor mooy ba jant ba soyee ca bis ba mujj ca koor ga waxtu wa jant ba soyee lu tolloo ko ndiir ci diggante boobu rek fala muurum koor di ware nga xam ne gannaaw bu jant bi soyee bañ teg ca ndiir ku juddu mbaamu dugg ci lislaam du tax muurum koor war ko mooy ka juddu ci gannaaw ba jant ba soyee bañ teg ci as ndiir waris ko génneel muurum koor ka tuub noonee it gannaaw ba jant ba soyee bañ teg ci as ndiir muurum koor waru ko koo xam ne it waxtoo jant bay so mënu ko woon gannaaw ba su ko mënee itam du tax mu war ko dañuy sopp rek mu bëgg lu baax def ko ba tey nag koo xam ne amut lum génnee muurum koor waaye yaakaar na ne bu ko lebee daañu ko lebal te fay ga dana ko yomb taamu nañ ci moom mu jàppe ko ne lu war dal di koy def waaye nag bu fekkee yaakaaruta am lum faye moom na moytoo bëgg lu baax ba tax muy leb ndax bor dafa diis lool ana ci yan dañuy génnee muurum koor moomu bu dee ci yoonu Malik mi nga xamee ne moom la sëñ bi toppul aw yoonam dañu rëdd juróom-yent yoo xam ne moo xam daal juróom-yent yépp ñoo am mbaa yenn ya ñoo am dañuy seet bañ ci ëpp lu ñuy dunde rek ca ñu war a génne muurum koor ma juróom-ñeent yi nag mooy alxamhu bele ashahir lors ak li ñuy wax sult nga xam ne xeetu shahir la ak mboq ak duratu ak duxnu muy suuna ak saaño ak at tamru tàndarma ak azabib reseñ ak aqit bi ñu firee ci wala fromage te fekk na mooy meewum sunguf ak al urzu wala al aruzzu ceeb foofu nag mën nga ko tomb juróomi tomb yoo xam ne mooy leeral atte yi aju ci juróom-yent yi waa Malik ne ci la ñuy génne muurum koor tomb bu njëkk bi mooy juróom-yent yépp am na ca barab booba waaye am na ca benn boo xam ne moom lañ fa ëpp a dundee kon ci boobee lañ war a génne muurum koor ñaareel bi ñoom ñëpp am nañ fa mbaa yenn ci ñoom am na fa waaye nag lañ ëpp a dunde foofa du kenn ci ñoom ndegam rekk ñoom am nañ foofa kon saye ba mu seet moom miy génne muurum koor mu tànn ca benn génn ca muurum koor ma waaye
ndegam ñoom ñëpp am nañ fa mbaa yenn yi am nañ fa du seet leneen lañ ëpp dunde foofu mu di ko ca génne. ñetteel bi ñoom ñëpp am nañ ca barab booba waaye amu ca benn boo xam ne moo ëpp liñ ciy dunde bàyyi moroom ma ñoom ñëpp daal ñoo yemoo ci nañ leen di jëfandikoo ca barab boobee kon ba tey day tànn rek bu ko ca neex mu génne ca muurum koor ma. ñeenteel mooy barab boo xam ne kenn ci amu fa waaye nag am na fa leneen loo xam ne moom lañ fa ëpp dunde kon ndegam ñoom ñii kenn amu fa te am na leneen loo xam ne moom lañ ëpp dunde foofa kon ca loolee ca la ñuy génne muurum koor ma. juróomeel nag mooy barab booba kenn juróom-yent yi amu fa waaye nag daa am yeneen yoo xam ne ñoom lañu ëpp dunde foofa te ca nañ leen di dunde ñooye moo képp amu ca benn bu ëpp luñ ko dunde bàyyi sa moroom kon ba tey dañ koy tànnloo yooye bu ko ci neex rek mu génne ko ca. bu ñu nee nag dañ ko génne ci li ëpp dunde foofa soo ko génnee ci lu yées loola te man ngaa topp ndigal génne ko ci li ëpp dunde foofa kon du baax mel ne buñ ne fii ci réew mi ceeb lañ fi ëpp dunde te ceeb moo gën a am daraja suuna kon soo mënee génn ci ceeb nga bàyyi ko génn ci suuna du baax waaye nag bu fekkee ne sëktale moo tax am nga suuna waaye amoo nag ceeb dalaa jafe tax nga génne ko ci suuna kon dana baax waaye nag boo bëggee lu yomb rek bañ a génne ceeb dem génne ci suuna du baax. bu fekkee nag lañ ëpp dunde foofa dangaa seet la ko féete kaw gën koo baax mbaa lu mu yemal képp ci daraja nga génne ko ca moom dana baax ñàkk génne ci lañ ëpp dunde foofa waaye ca lañ ko génne sax far moo ëpp daraja boo boobaa def nga lu ñu sopp su fekkee ñoo yemoo daraja it la nga def dara nekku ca. mel na buñ ne woon suuna lañ ëpp dunde ca barab booba te nag ceeb moo ëpp daraja ca barab booba yow nag nga génn ceeb bàyyi suuna kon sa tuyaaba day gën a bari def nga lu ñu sopp. ndax nag sañes naa seet njëgu la nga war a génne ci ceeb mbaa pepp mbaa leneen nga génn njëg ga bañ a joxe nag ceeb ba mbaa pepp ma am nag teqale. bu fekkee dangaa nekk ci barab boo xam ne mën nga am sax lu mel ne ceeb waaye ko it doo gis koo ko jox ca barab booba dañu war a génne muurum koor daal am na fa ba tey mën nga ko wut waaye nag boo ko wutee ba am ko it doo gis koo ko jox ku koy nangu kon yow da ngay génne njëgg joxe. boo nekkee nag ci barab boo xam ne moom la nga war a génne muurum koor mën nga koo wut joxe te da nga gis koo ko jox mais ne suñ barab yi moom ci yoonu Maalik sib nañu ngay joxe njëgg bañ a joxe jëmm ja. mel ne fii nga seet rek njëgu ceeb mbaa njëgu suuna nga joxe ko bañ a joxe nag ceeb mbaa suuna ci yoonu Maalik lu ñu sib la. dañuy wax ne dañoo war a sàmmoonteeg li sharia rëdd. sharia ba muy santaane li booba wurus ak xaalis bari woon na waaye teewut lii la santaane woon te buñ dee seet rek bu jamono soppikoo nu soppiku bàyyi la nu yoon santoon day mujj rek ñu sàggane lu bare bari ci mbiri lislaam te lislaam li ñuy toxal lay doon jëli ci yonante bi ba agsi ci nun waaye du lu ñuy xelal rek. buñ dee seet nag lu gën a dëppook jamono ñu ne nañ ko def rek day mujj
nu daldi sàggane lanu sharia rëddal teewul nag jàpp nañ ne ku ko def itam moom dana doy maanaam koo xam ne mën naa génne suuna mbaa saaño mbaa xeetu la ñuy ëpp dunde foofu ci joxe ko mu bàyyi ko nag joxe xaalis la mu def doy na baax na am na li gën mooy ndegam yoon maye na bu ko rek desee benn fan ba ñaar nga daldi génne muurum koor joxe nga daldi farlu ci bu kori gi desee benn fan wala ñaar rek nga daldi gaaw génne ko joxe ndax kooka man koo jaay bu ko bëggee jaay kon aw nga ca la sharia rëddoon te it dimbali nga kookee nga xam ne moom lañ koy jox moom muurum koor mi ba tey it am na ñu seetlu ne jox ko dugub mbaa ceeb moo gën ci moom mi loru ndax boo ko joxee xaalis moom day yomb ba sànq mën naa topp sax ba kanam ba gaaw def ca loo xam ne nii amalu ko njariñ bànneexu ba kanam dong la te boo ko joxoon nag ceeb ba mbaa leneen la nga xamee ne du xaalis lu yomb ba sànku daal muy ëpp mucc mën naa yàgg ak moom bu cee jariñu ab diir boo xam ne xaalis bi nga ko jox du yàggeek moom noona ba tey bu dee génne asaka ci xeeti mbay yi bu génne jëmmi asaka ca mbay ma muy dugub muy gerte joxe moom lañ gën a taamu ci yoonu Malik te bañ koo jaay di joxe lu tollook asaka ja ci xaalis boo bayee gerte fii ci réew mi dañ gën a taamu mooy nga génne asaka ja ci jëmmi gerte ga te bañ a bàyyi ba jaay di génne asaka ja ca njëg ga ab nag muurum koor mi nga toll sib nañu nga seet la nga war a joxe ci ceeb mbaa ci suuna nga seet lam tollul ci xaalis dal di koy joxe bañ a joxe ceeb mbaa suuna lu mel noonu daal jàppal ne lu ñu sib la mooy taamuñ ku ko def du tee nag boo ko defee itam dana wér dana doy muurum koor nag ana nu mu war a toll ci benn bopp bu ne addis yi nga xam ne moom nga weesu yépp dañoo tudd saaw ak saaw nag dañuy wax ne mooy ñeenti muddu fekk baatub ak saaw ci boppam ak al muddu dañu daan wuute naka jëkk ci ay jamono ak ci ay barab na barab yoo xam ne na seen saa ak seen mudd yi toll du yem ak benn barab am na jamono yoo xam ne itam saa wala mudd mi ngi toll woon nangam gannaaw ba mu toll nangam ñi ngay dégg fii àndaar rek nga xam ne àndaar yi bañ bokkee tur itam dañuy wuute ci jamono yi ak ci barab yi waaye waa Malik dañuy wax ne saahu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak muddam dañuy natte muurum koor koo xam ne nag amoo saax booba ba amoo mudd mooma bu fekkee say loxo dafa digg doomu réyut bopp tuutiwul bopp soo defee say loxo ba mu fees rek te tàllaloo bankoo sa ñaari loxo yépp muy barkeb sa ñaari loxo boo sottee mooy menn mudd boo ko def ba muy ñeenti yoon mooy doon benn saa nan la mudd yonante bi tollu woon nag mbaa nan la saaxu yonante bi tollu woon mel na am na gëstukat boo xam ne nee na dañoo foroon benn mudd boo xam ne dañ ko toppee dem na ba àggoon ci moomeelu saxaaba bi tudd Zayd ibn Thabit ñu topp ko mu far sar ba ci yonante bi fa ñu fore mudd boobee barab bu ràpp-ràpp la bu ñaxe ñu gis ko muy mudd boo xam ne dañ ko liggéey ci përëm
ñu topp ko ba gis ne moomeelu Zayd ibnu Saabit saxaaba bu mag boobu la woon ñu topp ko mu far jàll ba ci yonante bi ne mbuddum yonante bi la woon ñu koy jaaye ko lu seer a seer waaye teewul nee na moom mu jënd ko ba mu ko jëndee nag la seet ba xam nu war a toll ci ay ngaraam ba mu seetee mudd boobee lu war a tolloo ci ay ngaraam war naa tolloog 510 ngaraam maanaam muy menn mudd loolu nag boo ko defee ba muy yent yoon da lay jox 2 kilo yu tegal 40 ngaraam waaye nag niñ ko miine rek saax boobu ci boppam daal moom bari na ay wuute lool am na ñu ne sax boo ko dee seet ci ay ngaraam wërta mat 2 kilo am ñu ne day tolloog 2 kilo am ñu day tolloog 2 kilo genn wàll liibar am ñu ne day tolloog 2 kilo liibar muy 2 kilo genn wàll am na sax ñu dem ba di ko àggale ci 3 kilo xëy na sax mbaalu ko ëpp boo dee xool nag téere sëriñ Suhaybu yal na ko yàlla dolli gërëm ak leer dane woon saax day tolloog 2 kilo ak genn wàll ci pepp mu suuna ak yu ni demee mu tekkee ne bu dee ceeb nag wala muy ludul yii kon day wut nattukaay goo xam ne 2 kilo ak genn wàll moo koy fees ci suuna mu natt ko ca te bañ koo peese kon moom leeral na ne bu dee ci suuna ak lu ko nuru daal boo see génnee muurum koor danga koy def 2 kilo genn wàll bu dee ceeb nag mbaa leneen nga bañ koo peese wut nattukaay boo xam ne war naa tolloog 2 kilo genn wàll ci suuna maanaam boo ko seetee ci suuna daal moom nattukaay booba day tolloog 2 kilo genn wàll ci bu dee ci suuna nga jël ko nag natt ca ceeb ba mbaa leneen loolee kon nag ci waxinu yomb jàpp ku bëgg a génne muurum koor daal su fekkee ne ay loxoom tuutiwut rëyut dafa digg doomu mën naa jàpp ne su defee 2 loxoom mu bañ a fees bopp fees bi yam rek mu sotti ne benn bu ko defee ba muy yent yoon loola mooy benn bopp moo tolloog saax ba tey su jàppee ne saax mooy 2 kilo mu def bopp bu ne 2 kilo itam baax na su defee itam bopp bu ne 2 kilo genn wàll liibar baax na bu dee nag ku bokk ci taalibe sëriñ Tuubaa yi te mën a sàmmonteeg ni nga xam ne moom la ko sëriñ Suhaybu waxe ci téereem boobu yàlla ko yàlla dolli ngërëm ak leer loolaay gën su fekkee nag dafa néew doole ba su bëggee topp 2 kilo genn wàll mu dis ci moom loolu du matal daa mel ne kon mën naa topp bopp bu ne 2 kilo wala boog mu def rek bopp bu ne barjab 2 loxoom ba muy yent yoon ndegam xam ne ay loxoom moom dafa diggu doomu rek tuuti wut rëyut bu dee ci yoonu maay ñoom dañuy wax ne bu ñu nee muurum koor nangam lay toll sib nañu ngay joxe lu ko ëpp te di ko boole ca muurum koor ma soo bëggee joxe lu ko ëpp danga koy ber joxe ko te dañ koo boole ca muurum koor ma ndax dañuy bañ nga weesu fa yoon yam lu woon ndax weesu
fa yoon yam lu woon léeg-léeg mu yàq la nga doon def mel ne bala yoon ne julli suba ñaari rakka boo ko teyee julli ko ñett mu yàqu tolluwaay ba yoon wax nag booy nattabali ba xam ak nga caam àggoo ca nit ak te fekk yow sam xel moom baax na nekk ko di koy jax-jax yi kon booy sikki sàkka see boo def lu wóor ba xam ne matal nga waaye nag bu fekkee sam xel daa baaxul moom booy topp xeeti sikki sàkk yooyu ak jax-jax yooyu day yàq sa diine mën naam sax nga jaare ca doo sawarati ci lañu lay digal jàppal ne waxtu wañ gën a taamu ci nga génne ko ca mooy gannaaw ba nga jullee suba ca bésu korite ba digganteem ak ngay dem ca jullikaay ba daal lañ gën a taamu ci nga génne ko joxe moom la addis ba wax ne soo ko génnee joxe laata ngay dem ca jullikaay ba kon matale nga muurum koor da nga am tuyaa bay muurum koor waaye nag boo bàyyee ba julli ba nag door ko joxe te génnewoo ko bis ba dañ koy jàppee ne sarax la rek ci sarax yi kon doo àgg ci daraja yi muurum koor dañuy wax ne nag araam na nga mën ko yeexamtalu bañ koo génne ba jant bi so boo ko defee def nga lu araam am ca bàkkaar te du tax itam mu wàcc la war nga koo joxe kon nag loo ko yéexe farlul ba boo jullijee ba ñëw daal di gaaw joxe ko balaa jant bee so bu doon nag ba ñuy teqale gor ak jaam dañuy wax ne muurum koor gor rek lañ koy jox ndax dañuy jàpp ne jaam moom ab sangam moo ko gàddul léppam kon muurum koor mën nga koo jox képp koo xam ne ab jullit la te itam aajowoo na ko loru na ca waaye nag képp koo xam ne mënal na boppam wala am na ku ko yoral ay mbiram te ma ngi koy defal la ca war kooka mënees koo jox asaka mënees koo jox muurum koor kon ci tëj bunt bi man ngaa jàpp ne daal bu dee yow dong amul kenn koo xam ne yoon moo la waral nga dundal ko sa bopp rek ngay war a génneel bu dee nag am nga koo xam ne ci yoon yaa ko war a dundal te mooy sa soxna ak sa doom ju góor ba ba muy dëgër mën a liggéey yor boppam ak sa doom bu jigéen ba ba nga koy may jëkkër ba jébal ko ko ak sa ndey ak sa baay boo mënee te ñoom ñu tële ak jamono yi jaam amee ñii mooy ñi nga xam ne ci yoon yaa leen war a dundal ba tey nag ñii yaa leen war a génneel muurum koor du tee nag say doom moom koo ci xam ne am na alali boppam mën nga koo génneel muurum kooram ci alali boppam ndegam nag bu ñu waxee baatub as sadaqatu danay firi asaka di firi muurum koor lu ca nekk doon lu war daañu wax it as sadaqatu jublu ci sadaqatu tatawoo maanaam sarax boo xam ne yaa ko coobarewu di ko def rek ngir yàlla bu dee nag asaka wala muurum koor moom dañ koy jox faaw ab julit la war a doon sañe su ko jox kudul ab julit waaye nag sarax ci nga xam ne danga koo coobarewu di ko def rek ngir yàlla moom manes na koy jox julit te moo ci gën waaye manes na koy jox nag koo xam ne ab julit ndegam loru na ca sarax bi nga xam ne nag yaa ko coobarewu moom li àtteem mooy da ngay wax ne lu ñu sopp la lu ñu sopp lool la muy ci alquran muy ci hadis lu ci nekk dañoo santaane lool saraxeek dimbalee ak def sa alal ci yoonu yàlla te yàlla tax ci alquran man dal lazi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaahibuhu lahu adhaafan kasira ak
yu deme noonu ci ay laaya bari na lool di ñaaxaate ci bëgg ko lebal yàlla mooy jël sa alal joxe ngir yàlla te yaakaar ca yàlla ak ngërëm ak tuyaabaam alquran da ko bari la baamu lool lool addisi noonu la gis nga addisu man ataxama jaa'ihan ataxamahu llahu min timaaril janna wa man saqaa mu'minan xala wama in saqaahu llahu azza wa jalla yawma alqiyaamati min arrahiqi almaxtuum wa man kasaa mu'minan aariyan kasaahu llahu min qudril janna hadis boobu rawahu abu daawud wa tirmisiyu bi isnaadin jayyid wa qudrul jannati bi dammil qaa'i wa iskaani daadi siyaabuha al qudru hadis boobu dane ku xiif nga lexal ko yàlla dalay faye lexal la ci meññati àjjana ya ku mar nga jox ko mu naan loola ci yàllay faye mooy jox la nga naan ci arrahiqul maxtuum mam ne xitaamuhu misk ca bam koy melal melum àjjana mu sell moomee mu ne it ku fekk ku rafle mu jox ko càngaay jox ko lum sol yàlla da koy fayee wodd ko ci koo daay àjjana yi gën a foor yiñ ci gën a taamu ak addis ba ne innal xabda ida tasaddaqa min tayyibin taqabbalaha allahu minhu wa axadaha bi yaminih fa rabbaaha kama yurabbi ahadukum muhrahu aw fasila wa inna arrajula la yatasaddaqu billuqmati fatarbu fi yadillah aw fi kaffillah xata takuna misla aljabal fatasaddaqu rawahu ibnu xuzayma an abi hurayra wa riwayatul buxaari wa muslimin wa nasaa'i wa tirmisi wa ibni maaja an abi hurayrata bi lafzi man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu llahu illa tayyiba fa inna allaha yaqbaluha bi yaminih thumma yurabbiha li saahibiha kama yurabbi ahadukum faluwahu hatta takuna mislal jabal hadis boobu dane ab jaam bu saraxee ci loo xam ne moo ko moom muy lu lew lu teey yàlla da koy nangul loolee mu saraxee téel ko ko di ko ko defaral mu yokku di yokku ba rëy rëyaay boo xam ne dana yéeme lool mel ne kenn ci doomi aadama yi jël aw mol wala jël mburtum gëléem di ko toppatoo ba mu àgg ci rëyaay boo xam ne ku ko gisoon ci ba mu doonee aw mol bu dee faswa ba ba mu doonee ab mburtu muy door xer ba mu di gëléema day mel ne du woon moomati ku saraxe nag ci loo xam ne lu ko lew la lu mu néew néew yàlla da koy nangu téyel ko ko di ko ko yokkal ba yàlla da koy xam na muy toll mu ne it nit bu saraxeel toll ne ab tib yàllaa koy nangu ci loxoom di ko ko toppatool di ko ko defaral muy yokku di yokku ba toll ne montagne mais kon boog farul leen ci saraxe noonu la Ibnu Xuzayma nettalee boo ko toppee mu jële ci Abu Hurayra boo toppee nag nettali al Buxaari ak Muslim ak
ak An-Nasaa'i Tirmisi Ibnu Maaja jëlee ci Abu Hurayra moom dafa ñëw ci beneen waxiin mooy dane ku saraxe lu toll ne ab tàndarama waaye rek fekk na muy lu ko lew ma amee ko ci anam gu lew ndax mu ne yàlla lu lew rek kat lay nangu du nangu dara lu sellut ku saraxe lu toll ne ab tàndarama yàlla koy nangook loxol ndey jooram dañoo jublu rek yàlla koy nangu nangugu ànd ak gërëm ki saraxe di ko defaral di ko yokkal di ko yokkal ba mu toll noo xam ne dana yéeme lool mel ne ko amoon aw mol daal di koy yeew xonc ko di ko defar ba mu toll noo xam ne rek koo gis defe ne du woon moomati mu ne nag ki sarax lu toll ne ab tàndarma ci loo xam lu ko lew la yàlla daf ko yokkal ba mu toll ne montagne nga seet lu baax nag ne sarax li muy baax nee nañ araam na nga sarax koo xam ne wóor na la ne da koy def ci mooy yàlla ba tey sarax mën naa dem ba doon lu war a war boo yoree loo xam ne yow sa aajo faju na loruwoo ca gis koo xam ne caa loru ba nga xamee ne boo ko joxut mën naa ñàkk bakkanam kon day war nga sarax ko ngir yàlla doo ko sañ a bañ kon sarax mën naa dem ba araam mën naa dem itam ba doon lu war sarax boo xam ne itam yaa ko coobarew ngir yàlla nga bañ koo fésal làq ko moo gën fésal ko ndax ba addis bay wax juróom-ñaar ñi nga xam ne su ëllëgee yàlla dina dugal ci keruk arasam googee ci bis ba nga xamee ne keram rek a fay ker da ca limaale koo xam ne buy saraxe da koy làq ba loxob càmmooñam sax du xam la loxob ndeyjooram joxe wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xataa laa taalama shimaaluhu ma tunfiqu yaminuhu hadis boobu ñëw na ci saxiixul Buxaari yi ñëw na ci Muslim ak la at-Tabaraani andi ci as-Saxiira ne sadaqatu sirri tutfi'u ghadaba rabb sarax bu ñu làq te yàlla tax day giifal merom yàlla ba tey saraxe ci biir weeru koor moo gën bu ëpp tuyaaba saraxe ci weeru bokkut ak weeru koor lima rawahu tirmisiyu an anasin radiyallahu anhu su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ayu sadaqati afdal qaala sadaqatun fi ramadan ñu laaj yonante bi ci ni Anas waxe sarax ban moo ci gën mu ne saraxe ci biir weeru koor bu dee jamono yoo xam ne itam ndox dafa jafe lool ba nga xam ne moo gën a jafe ñam ba tey kon saraxe ndox mooy gën saraxe aw ñam am na hadis Abu Daawud bu ne ñu laa yonante bi ayu sadaqati afdal qaala almaa'u bu dee nag ñam lañ gën a aajowoo ci foofa itam saraxe ñam daal di gën saraxe ndox kon ndox ñam daal luñ ci gën a aajowoo ci yooyu jamono ak ca barab booba rek lañ ci gën a aajowoo saraxe ko mooy ëpp tuyaaba saraxe la ca des ndax nag sañes naa jekki-jekki fab sa al jëpp jëpp def ko ci yoonu yàlla te yàlla tax loolu am na teqale bu dee koo xam ne ak gëmam àgg na ca te it am na pàggu téef boo xam ne wóor na ko ne du loru ku aju ci moom du loru kon mën na ko waaye nag koo xam ne ak gëmam ak wóolum àggu ca mbaa boobu bu ko defee dana lor ak njabootam moom du ko sañ li tax ñu xam ne bu ca ak wóoloom ak am pàggutéefam dajee dana ko man mooy li Omar net li woon ne yonante bi dafa digle woon nu saraxe
fekk nee na ma yore lu mu mën a joxe ma ne tey de moom Abubakar xam naa ne kenn mënu koo jiitu ci lu baax waaye tey ji moom danaa ko jiitu ma daal def sama alal ñaari xaaj téye benn bi yóbbu benn ba jox yonante bi mu ne ma loo bàyyil sa waa kër ma ne ko lu tol nii dama xaaj indi benn bi bàyyi fa benn ba Abubakar daal di ñëw indi lam amoon lépp yonante bi ne ko loo bàyyil sa waa kër mu ne ko allahu wa rasuluhu yàllaa ko yonanteem laa bàyyil sa waa kër Omar ne ma daal di wax ne tey lay mujj jëkkanteeg Abubakar ci lu baax xam naa ne mënees ko caa jot waaye daa fekk Abubakar nag ni nga ko xamee yaqina moom royteef la ca ba noppi amoon na tàgguteef moom daraan yaxantu te yàlla dimbali woon ko ca yaxantu ma nga xam ne lam joxe lépp du ko tax a loru du tax waa këram loru ku melul ni Abubakar moom na farlu ci seet lam aajowoo moom ci boppam ak la njabootam aajowoo ba noppi la ca des nag mu door koo saraxe mbaa mu def ko ci yoonu yàlla moo tax hadis ba ne woon xayru sadaqati maa kaana xan zahri ghinan wabda bi man taamalu da ngay am loo xam ne doy na la yaag sa njaboot ba noppi nag doora saraxe la mu ëppee loola ba noppi nag boo xasee bay saraxee ka def lu baax tàmbali sa njaboot képp koo xam ne yaa ko jaboote bu loroo bala ngaa joxub jaambur jëkki ko faj loram door a jàll ci jaambur bu fekkee ne sax dal nay joxe la mu yoroon ba amul lum jox njabootam bakkaar la cay amee moom la addis ba ne woon kafa fil mar'i isman an yudayyaha may yaqootu wala an yudayyaha may yaqootu doy na nit ki bàkkaar sëkk muy sàggane ka nga xam ne moo ko war a dundal ab dundam ci moom la aju kon nag bu joxee lam yoroon bàyyi kam war a dundal ba kooka loru mu daal doon bàkkaar la muy joxe nag ci sarax mbaa leneen ci yoonu yàlla lu mu néew bu mu ko xeeb ndax xam nga ne yàlla xeebul yéemut te ndegam nee na lu toll ne aw sang lañ sax ku ko jëf dana gis pay ga loolu ne aw sang lañ dafa tuuti lool kon doonte benn miskit la wala benn tàngal wala benn doomu tàndarma bu mu ko xeeb ni mu ñëwee sax ci Buxaari ak Muslim ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra ba tey ñu ñëwee ci Buxaari ak Muslim yaa nisaa al muslimaat laa taxqiranna jaaratun li jaaratiha walaw firshina shaatin yonent bi ne dee leen wattandikoo sawara saraxe lum néew doonte sax xaritu tàndarma mbaa nga ne genn wàll tàndarma ngeen di am saraxe ko ngir yàlla bu leen ko xeeb ak bam ne yéen jigéen ñi nga xam ajulit ngeen dénk naa leen bu kenn ci yéen xeebal moroom ma dara ci lu baax lu mu tuuti nag ko jox ngir yàlla doonte sax li ñuy wax weexu ab gàtt la xam nga boo ko dee seet tànkub gàtt ba weewa wow koŋ maanaam wex woowee wow koŋ amul benn njariñ daanaka mu ne waaye lu mu tuut bu ko jullit bu jigéen bi xeeb ba bañ koo jox moroomum jigéenam ma gëm yàlla te yàlla tax daa bëgg wax rek ne lu waay mën a defal moroom ma ci lu baax lu mu néew te yàlla tax bu mu ko xeeb ndax yàlla xeebut la mu joxe la mu néew bu pay ga ñëwee rek yéemloo ko
amna sax hadisu Abu Hurayra bo xamne dane sabaqa dirhamun mi'ata alfi dirham فقال رجل وكيف ذاك يا رسول الله قال رجل له مال كثير أخذ من حربه أي جانبه 100,000 درهم تصدق بها ورجل ليس له إلا درهمان فأخذ أحدهما فتصدق به رواه النسائي وابن خزيمة وابن حبان عن أبي هريرة كرنت بي نه بن درم ëpp na doole fa yàlla téeméeri junni dërëm benn waaye ne ko waaw loolu nu mën a amee mu ne ko koo xam ne amul lu may ñaari dërëm bëgg lu baax tax mu jël benn dërëm ba saraxe ko ngir yàlla am koo xam nag moom dafa bari le lool alalam toll nu ne mu daal di seet nag lu tolloog téeméeri junni dërëm mu joxe ko nga xam ne alal ja bari na bari waaye boo xam ne boo dee seet loole mu ci joxe la muy nur lu bari du dara ci bari waayu alal ja benn dërëmu ka yoroon ñaar dong joxe benn ba moo koy ëpp doole maanaam na yàlla yi nawee ka fonke ak réyale benn dërëm boobee nga xam ne ka ko joxe ñaar rek la yoroon mooy ëpp na muy gisee téeméeri junni dërëm yooyee waa joxe te fekk mu yor lu dul jeex ci gàttal rek ci nga xam ne am yomb ko lam am bariwut lu mu ci joxe ngir yàlla day daldi rëy lool ba ëpp leneen la keneen di joxe koo xam ne moom jaxlewul dara lam joxe lu mu rëy rëy ak lu mu bari bari rek li ki néew la joxe la muy tuut daldi koy ëpp doole ba tey nag daañu taamu lool sab jegeñaale bu fekkee dafa loru aajowoo li ngay saraxe nga jox ko bañ koo jox ab jaambur ndax yonante bi ne boo ko defee da ngay boole yaari tuyaaba yi saraxe ak tuyaaba yi jokku bokk am na hadiisu Ahmad ak Ibnu Maaja ak Tirmisi boo xam ne hadiisun hasan la mu ne as-sadaqatu ala al-miskini sadaqa wa hiya ala dir rahimi isnatan sadaqatun wasila ba tey ñi ngay jox bu yemee ci loru ka la gën a jege ba tey moo gën a yey mel na ñoom ñaar ñëpp dañu di say dëkkandoo kon ka la gën a jege moo gën a yey bu fekk mën laa jox ñaar ñëpp ndax li soxna Aïcha ne damaa waxoon yonante bi ne ko inna li jaarayni fa ila ayyihima uhdi fa qaala ila aqrabihima minki baaban rawaahu al-Buxaari soxna Aïcha ne dama ne yonante bi am naa ñaar dëkkandoo ñoo xam ne xawma ku ma ci war a gën a jox laay joxe ku ci gën a yey mu ne ma kala ci gën a jege bunt mooy kala ci gën a jege rek moo gën a yey ci nga jox ko ba tey taamu nañu lool di saraxeel ku génn àdduna la nga koy saraxeel lu mu doon rek baax na muy lu ñuy lekk muy lu ñuy naan muy lu ñuy sol muy xaalis su fekkee amoo loo ko saraxeel nga di ko bari la ñaanal doon dina ngay wax sax yàlla yal na nga yërëm diw yàlla yal na nga jéggal diwit bul ko xeeb ba tey jàngal ko alquran dogu nañ ci ne bu fekkee dangaa jàng ba àggal ne saa boroom yoolub jàng yi def naa ko addiya mu jëm ci diw moo xam ab sëriñ la moo xam du ab sëriñ waaye daal defal nga ko addiya ñu jàpp ne yaa ko moom loo xas def ba noppi nga xam ne yaa moom tuyaaba ja mën ngaa wax yàlla ne ko lii day
jotil mako diw maa ko jox adiya ba mako ko sarax nenañu sax sañ nga def rek lu baax ba nopi ne jox naa ko diw moo xam kookaa ngi dund moo xam kooka dundut waaye ndegam moom gannaaw boo defee ba noppi rek la nga xam ne yaa ko moom sañ nga wax sa borom ne ko lii ma doon def yool bi jox naa ko diw nun taalibe yi nga xam dañuy gàggantikoo sëriñ bi moom nattable wun ne sëriñ bi daan digle lool jàngal ko fi bàyyi ko alquran mu far sax andi net li bi nga xam dafa am njariñ lool te sëriñ Alaaji Mbàkke andi ko ci téereem bi tudd garab ak Tuuba ca xaajub ñaareel ba te xëdwa tolloog ñaar fukk juróom ñeent sëñ bi wax soxna Fatija doomam ne ko lixlaas gàtt na waaye mbiram gàttul su ngeen demee ci guddig ajuma gannaaw bu ngeen jullee gee def leen fatiha ba mu yegg ngeen julli ci yonante bi sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam jàng ñeen fukki lixlaas julliwaat ci yonante bi sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam daa di wax ne jàngal naa ko julit yi faat yépp ak ñi dund ñépp ak ñi juddoogul te suñu juddoo nara doon ay julit su ngeen ko defee ka jëkk faatu ba ca ka mujj faatu ku ne dana am yoolub ñeen fukki lixlaas ku ci def loolu ba dem yawmal qiyaamati loo mën a siq ak doomu aadama bu la bëggee téye sunu boroom subhanahu wa ta'ala da ko naan bàyyil kooku mu dem mbaa yàlla la maanaam kuñu toppul dara la kooku kat daa farlu woon bay may ñi mu nekkal di yóbbante ñi nekkut ak moom di batale ñi fi jóge amul ak kenn àqi ñaari way jur nag lu yeexa wàcc ci doomu aadama la ku ci bëgg sa àq yaari way jur wàcc la del def foosal ma lee julli juróom jàng fatiha benn yoon jàng lixlaas ñetti yoon falax ak naasi ku ci ne benn yoon jàng ayatul kursi yi benn yoon julli ci yonante bi sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ne jàngal naa ko sama ndey kuy ñaanal ñaari wayjur nag ndey ngay jiital ndax moo ëpp àq ci doom boo noppee jàngaat ko ne jàngal naa ko sama baay lii ku koy def ba dem bal sax do am àqi ñaari wayjur bu ñu fi bàyyi ko it dana mel ne yaa ngi dund ak ñoom di leen liggéeyal liggéey ba gën a rafet wér na si Alaaji Mbàkke moo daaneele loolu saraxe nag li muy baax baax ku amee ay bor doo saña saraxe loo nar a saraxe faye ko bor ya ndax bor dafa diis lool lu may nag waxtu fay bor ga ak séegut te mbaa boog ka nga ameel moo la muñal ba nga xam ne mën ngaa saraxe te du la yàkkamti moo tax sëñ bi ne woon sax bu ma kenn andil dara ci àdduna te fekk lu mu fay ay borom ak àqam ba mu mat ndax man yàlla xisaab na ma ba àggal te bëgguma bu ëllëgee
muy xisaab kenn te sama jëmm ji tax kon balaa kenn joxe sarax ba addiya na jiital fay bor joxe àqi ñam amee àq ci njabootam ak lu ko nuru door a jëmale dañuy bañ lool nag loo saraxe mbaa loo def ci yoonu yàlla nga wëlbatiku di ko jëndaat mbaa daal di def nenn ba muy delsi ci say loxo lépp daal loo joxe ngir yàlla del moytu mu ñëwaat ci say loxo lu may kooka dafa faatu nga donn ko rek mu ñëwaat ci yow ndax Omar mas naa jox kenn aw fas bëgg mu jihaad ca ci yoonu yàlla mu gis kooka sàggane fasoo Omar ne dama ko war jëndaat ci moom rek ndax xam naa ne du ko jaayee lu jafe te moom dafa sàggane fas wi mu laaj yonante bi ne ko dama ko bëgg a jëndaat yonante bi ne ko déedéet bul ko jëndaat bu la ko doon jaayee benn dërëm sax bul ko jëndaat ndax ku saraxe maanaam ko def ci yoon yàlla ba noppi di ca dellu gannaaw di ko jëlaat day mel ne ab xaj bu wàcc ba noppi delluwaat di lekkaat la mu wàcc woon fa innal aida fi sadaqatihi kalkal bi yaawdu fi xay i nee nañu nag boo joxee keneen ne ko lii joxal ma ko diw daa ko sarax mbaa daa ko dimbalee mbaa nangam li fekk loolu di àgg ci kañ ko jëmale bu la neexee jëlaat ko taw buñ sax jëlaat ka ñoo bëgg nga bàyyi mu dem rek ci lu baax ngir yàlla ndegam xas nga ko génne ba noppi su fekkee ne kam ko yebaloon mu koy jox dañoo seet gisuñu ko xamuñu fu mu nekk nga jox ko keneen waaye teewul nag ndegam àggul ca kooku rek ci sag moomeel la nekk boo ko jëlee sañ caa soppandiku sañ koo defe ne sa alal ja nga joxewutoon ndax ndegam danga koo joxelu te àggagul ca kañ koy jox rek ba tey ci sag moomeel lay nekk ci takk-takk nag nee nañu lépp luy xeetu saraxeek joxe sa alal ngir yàlla ci weeru koor lay gënee ba sax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ko yàlla bindee ci tabeek bëgg lu baax ci weeru koor la daa gën a tabee ba ñu naa ci boo dee xool saxiixul buxaari ak saxiixu muslim kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ajwada bil xayri min ar-riixil mursala yonante bi su ma saa tollu ci weeru koor da daan gaawantu lool ci saraxeek joxe aw yiw ba sax nam cey gaawe mooy raw ngelaw li ngelaw di gaaw gaaw bu uppeek doole yonante bi daan gaawe ci joxe alalam ak lu baax ci weeru koor moo raw ngelaw loolee ibnu Abbas ne wa kaana ajwada ma yakoonu maes naa jàng ajwadu ma yakoonu fi ramadan xiina yalqaahu jibril fa yudaarisuhu alquran yonante bi bu ma saa toll ci weeru koor la daan gën a tabe lool ndax jibril day ñëw ci moom ñi bokk di nafaraat alquran ba tey sëriñ bu mag bi niñ ko xàmmee ci saa yu ne muy fab alalam di ko xëpp ña ko aajowoo ba tey moom it nee nañu ci weeru koor ak ci weeru gàmmu da ca yokk lool lam daan def ba ñu xàmmee ko ne ni mu koy defee ci yaari weer yooyu du ko ne defee ci weneen weer bu dee nag joxe asaka ci weeru koor waxtu wa nga war a joxe asaka dafa agsi te weeru koor agsi gut doo sañ ne daay xaar ba weeru koor ma door koo joxe
ndax ci weeru koor la tuyaaba ji gën a bare doo sañ a yéexe asaka ja faaw danga koo war a joxe kon waxtu ñu war a asakaal moom bu agsee rek dañu war a taxaw temm ci joxe ko duñ ko sañ a yéexe ci genn wet bu fekkee nag waxtu war a asakaal gannaaw ramadan lay doon kon ñu ne su fekkee ramadan ña ca loru am ca aajo daa bari mu daal di gaawe joxe asakaam ci weeru koor wa dana ci am tuyaaba ju rëy rëy ndax boole na yaar joxe asakaam ci weeru koor wa ak it fekk ñam ko doon jox ñu loru ja ñi bëgg lu baax nag ak di ko jéem dañoo bari nee nañu nag ñu mel noonu nañuy moytu defal kenn dara ba noppi wëlbatiku di ko wax li ñuy wax ñax mooy di wax kooka naa ko maala nangam bu du ko na mën kon nangam doo nangam dafa araam ba noppi te day yàq lam defoon ci lu baax moo tax alquran tagg na lool ñi nga xam ne buñ defee lu baax duñ jekki di ñax kooka mooy di ko limal ay baax baax naa ko maala nangam dañ ko loret ci di ko net li feneen ba ku ñu bëggutoon mu yëg ko di ko yëg dañuy def rek ngir yàlla te daldi koy fàtte mu ne sax kii laaj nga ne ko jéggal ma ba ëllëg jox ko aw lay suturaal ko moo gën jox ko ba noppi wëlbatiku di ko ñax mbaa nga di ko nett li foo xam ne bëggutoon ñu yëg ko fa alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun teg ci nag qawlun ma'ruf wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha adan wallahu ganiyun xalim tegaat ci yaa ayyuha alladina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal ada kalladi yunfiqu maalahu ri'a annas wala yu'minu billahi wal yawmil axir kon daal kii def day fexe ba yàlla kese tax koy def te bu defee ba noppi nag sant yàlla mi ko tawfiixale bam def lu baax loolee te nag daal di koy fàtte boole ja